bu baax comme ni ñu leen koy xawan sànq ñi ngi ànd ak Xidmatu Xadim TV bu Touba Xandal sëñ Xaadim nekk ci bopp ba ci kàddu gi Baye Fall Sarr nekk ci kon dañuy santaat bu baax comme ni leen koy xawan sànq ñu ngi taxaw ak jëwriñu liggéey bi bu ñu waxee jëwriñu liggéey mooy soxna yi lañ demal léegi mu yaay jaar mais ñu ngi taxaw ak jëwriñ bu mag ji muy Baye Sidi Fall ku ne ràññee na ko ci liggéeyu sëriñ bi mu jaayante jiite soxna yi ci liggéeyu sëriñ bi yëpp fànn yëpp fi ne nii buñ jógee fi Poroxaan suba lay dooraat liggéey bi jëmale waat déwén ñu koy ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi yàggal mottali kàttan gi ba faw ci barke sëriñ bi jàmbaari sëriñ bi la loolu ñun ràññee nañ ko ci bërëb bi liggéey bi kaay yëpp muy màggal muy tubaajo muy fépp jàmbaar la ci lool kon dañ koy jox kàddu gi mu leeral nan lañu soxna yi waajee nan la leen jiitee nan la àndee ak soxna yi ba liggéey bi di jaar yoon chaque année mu yàgg koo jiite yàlla yàggal ko fi taw mu wér ci barke sëriñ bi kon Baye Sidi bisimilah. asalaamaaleykum yéen mbokk yi man maa leen di nuyu ci sama tur ak seen sant di sant nag soxna yiñ ma yàlla booleel cant gi am na fa mu commencé waaye amul fu mu yem boo waree nag ñu sëñ bi joxaat ma noonu ndigal ci bàkk bi ñu doon taxaw tey ji fii ndax ñëwoon fekk noonu nekk ci ay xat-xat mu gis nu kat ni ñii kat ku leen jàppale kat li ma bëgg ci Poroxaan dinaa ko am mu wi ñu ko waat daal ne Ousmane ma ne ko Mbàkke mun ma damaa bëggoon paak boo xam ne si dinaa leen ko def addiyee sëñ Massamba Gàmmu moomu moo ko saa doo moomu ko waa kër sëñ Massamba Gàmmu yi moom laa ko defal man nangul ko paak bii nu taxaw keroog ñu fi jëkkee teg birig bi ñu koy muule miirub kër gii nu wër ci dama ànd samay tànk ñu tegal ma ko ci ma ànd ak xale yi ñu jàppale ma ci liggéey bi ba liggéey bi egg si fii bi ma weñu ko ma àndaat ak soxna yi nag man maa ngi leen di sant cant koo xam ne am na fu mu commencé waa amul fu mu yem ndax soxna yi Poroxaan ji tey jii la alxames ajjuma bii bu suba bi bu delsee dañuy commencé waat liggéey ba nu egg ci waat déwén ba ñu luñ ma ci nag dara lu ma leen ci teg nangu nañ ko xooluñu gisuñu defuñu dara kon nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm waaw. jërëjëf Baye Sidi Fall kàddu yi am na solo lool kon dégg ngeen ko ci kàddoom mu leeral ko dal bi ba muy door daanaka ñu ko rëdd ci la mu jàmbaare loolu ci liggéeyu sëriñ bi ànd ko Baye Ndiaga ak Baye Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu dendeel ñu ay jàmbaar loolu ci liggéeyu sëriñ bi fépp dañ leen fay gis ci liggéeyu sëriñ bi ñuy ñaanal sëriñ bi yàggal leen fi ñoom ñëpp te ñu wér kon Baye Sidi maanaam da la jox delloo kàddu gi nga wax soxna yi maanaam nan la ñuy def ba am adhé yu tool nii xam ne si leen dagg carte de membre si la ñuy paas ñëw si lañuy dagg carte Maam Jaara si la ñuy def joxe ci xéewal yi di leen def lépp nan lañ ko waaje ak naka lañ koy defee ba mbir mi jaar yoon nii. ginnaaw bi ma sant yàlla santaat leen soxna yi ni ñuy defee seen addiya ji dégg nga ci sama njëlbéen wax man la ajjuma suba ji bu dërsee dinaa leen woo ca fa ma leen daa woo nu toog fa ca mbedd ma ca buntu kër Faama Fay muy président daayira bi man mii nag dama di doon seen wéttal ñu doyloo ma ne ma Baye Sidi kat yaa nuy wéttal man nekkaat jëwriñ yi sëñ Bas Diop mu Touba Diop keroog kër gi yegg la ma ne defar naa alal jëwriñ ni ñu koy waajale nag mooy nii ajjuma bu jot dinaa leen woo ni leen kenn ko am ñaar fukki dërëm andi ko ma dugal ko ci waañ mi ñaar fukki dërëm ajjuma ju jot koy bokk ci daayira rek dégg ma ko yot bi daaw bu ñu paasee lool kenn ko am sa ñaar fukki dërëm boo ma joxee ni ma Baye Sidi am ma dénk la ko ba ndelluwaat ca Poroxaan ja man nangul la ko yor saab kaye fi laa commencé ak ñoom ba lii ñu indi ren xeem nañ ko lool jot nañoo dajale lu war a mat juróom-benn fukki junni ak juróom ñu teg ko ci sama loxo dagg naa ci ay carte fii ne fanweeri junni ak ñeenti téeméer yoo xam ne jébbal naa ko sàgg mi mu daggal ma ko carte Maam Jaara lii daal fi la nu tolloon waaw ndax wax dëgg amuñu seenu pay daal waaw léeg-léeg loo bëgg ma yokk ko ci nu waxtaan ci. jërëjëf Baye Sidi Fall kontaan nañu bu baax kàddu yi am na solo lool sa ko dégg xam ne kàddu yi pas-pas la kon dañuy santaat bu baax ñun moom maanaam xam nañ bu baax lépp ndax lépp daanaka yu ci bëri dañ koy fekkante ci taxawaay bi ak yëpp te donte mag gi ak doole ji daanaka nekkatu fi waaye bàyyiwoo benn yoon kon nañ lay ñaanal yàlla mu yàggala te wér yàlla nga am ngërëmu sëñ Touba Baye Sidi kontaan nañu loolu sa jëmm ji yàlla nga am ngërëmu sëñ Touba ngeen ñaanal ñu tamit seen bii nekk ab télé ba faw Xidmatul Xadim TV ku Touba Xandal jërëjëf li ma ci dolli sax bëriwul depuis ba ma dalee ñëw Poroxaan ak léegi téeméeri dërëm ak fanweer laa jëkk a fay
paas bu ngaay mexe mu wàcc ma Porokhane téeméer ak fanweer mu biral leen ko téeméer ak fanweer laa fay paas camion ba machine ko camion ba liggéey ko moomoon ba nu dalee ñëw Porokhane ak léegi di jàddi kër ma Koura Diouf ca Kaolack lu ma man ci ay teraanga mu defal na ko kon nag leeral naa leen ni lii boobaak léegi niw ma manqué naa fi xanaa feebar dama jàpp waaye maa ngi wóyee di ndigal jërëjëf comme ni mu ko waxee rek ku yàgg a ñëw Porokhane la mën nañ ni ku yàgg a ñëw Porokhane la wax dëgg fa yàlla comme ni mu ko waxee ndax téeméeri dërëm daan paas ak téeméeri dërëm ak fanweer ak juróom daan paas pour ñëw Porokhane kon loolu xam nañ ni ku ne xam ne yàgg na loolu jàmbaar la loolu comme ni ñu ko waxee jàmbaar ñun moom tuuti nañ ci sant ko waaye jàmb ñun moom leer nañu ne jàmbaar la kon dañ koy bàyyi sëriñ bi maa ngi taxaw ci sama ba léegi juróom-ñaar fukki at ak juróom mat sëkk juróom-ñaar fukki at ak juróom ci ren jii taxaw naa ci te lu ma def rek xeeb jërëjëf nga ñaanal sëñ Xaadim bu baax seen bi yokk ba faaw ci barke sëriñ bi yooyu itam li nga bëgg ci lii yal na ko yàlla yokk ba amiin incha allah jërëjëf bu sëñ bi waxee man ko man mënu ma dara yow rek ndax fi ma toll wur ma faa toll te waaye yéen a ma fa tolloon jërëjëf Xaadim yow itam lii ngay saytu di ko def yal na ngay dund ba ma doon ab seen waaw jërëjëf waaw kontaan nañu trop waaw jërëjëf waaw bisimilah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi santaat borom Touba di santaat bu baax mbokk taal bi nga xam ne moom lañ taxawal fii ñu ngi fii ci Porokhane ci màggalu Soxna Jaara Bousso gi ànd ko ak Xidmatul Xadim TV bu Touba Xandan sëñ Xaadim Gueye nekk ci bopp bi ñu koy ñaan télé bi yokk lool ba faaw ci barke Serigne ñu ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir Diop ànd ko rakkam ji Cheikh Mamadou Fadal Diop suñu wasila nekk ci liggéey bi boobu ba léegi depuis démb ba léegi ñi ngi ci liggéey bi nekk ci wàccaay yëpp rek ci Porokhane ji ànd kook ay suñu mbokki taalibe mel ni sëñ Cheikh ak waa Touba jëf sëñ Moulay ak sëñ Wëcc yaay jàmbaar loolu ñu xam ne ci liggéey bi ñu nekk ci liggéey suñ Touba ba faw ci barki sëriñ bi kon mbokk taalibe yi ñu ngi nii nekk nañ ci wàccaay yi daanaka añ yi léegi mu pare boobu ba léegi ñi ngi ci daanaka añ yi léegi mu pare kon bu ko defee maam kaddu gi dañ koy jox sëñ Moulay rek mu sànni ci kaddu yu gàtt bu ko defee ñu jox sëñ Cheikh bu ñu joxee sëñ Cheikh bu ñu paree incha allah ñu jox sëñ Waseenu incha allah Xaadim ñu wax ñu bis bi nan lañ ko waajee ak nan lañ ko doore ba lépp jàppandi ba mbir yëpp asi fii ci barke sëriñ bi kon sëñ Cheikh bisimilah ci kaddu gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw mbokki taalibe kenn ku ne ñoo ngi leen di ziar di leen nuyu waaw comme ni ko jëwrin waxee rek Baye Fall Sarr dem ba léegi wax dëgg yàlla gars yi ñoo ngi fi ak soxna yi kenn ku ne ñu ngi ci xidma bi te ñëpp dafa xam ni Serigne Touba Khadim Rasoul bokk na li nga xamante ni moom la rawee woon gars yi muy xidma kon xidma dafa doon loo xamante ni bu ci jullit nekkee fii ak mu ci nekk rek jëru muy ragal te xam ne ab liggéey la waaw liggéey nag yaakaar naa su liggéeyal ko baax moom buñ ko dee def yaakaar naa njariñ lañ ciy jëlee wante dee su ci jëlee ak lor waaw mu mel ni tamit ñoo ngi ziaraat suñu mbokki soxna yi ndax démb ba léegi gis nga tamit comme liggéey bi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla liggéey bi macha allah nekk nañ ci waaw ndax ki ñu koy defal kenn la soxna jaara moom yaakaar naa buñ taxoon fii tey ji di wax ay xar baaxam fii ba suba duñ fi mën a jógee kon xam naa ñu wàccee noonu kaddu gi rek di ziaraat Baye Fall Sarr ñu joxaat la kaddu bu baax. jërëjëf sëñ Cheikh kaddu yi am na solo loolu macha allah santaan nañ ci bu baax kon mbokk taalibe bi bu ngeen gisee liggéey bi ñu xam ni waa Touba Xandan ànd ko ak daare maam Jaara yi nekk tund woowu yëpp ñoo ko ànd ko Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Mamadou Fadal ñëw fii ci Porokhane ngir màggal Soxna Jaaratullaahi Bousso maam Mariam yàgg nañ ko def loolu ay at a ngi nii ñu koy def ren jii jaar yoon loolu macha allah kon dañ ciy santaat bu baax di santaat mbokki taalibe yëpp ci taxawaay bi gis nañ taxawaay waa jëf jël ci matt mi ci café gi ci wàccaay yëpp ñi ngi ca lañ fa war a féetewoo nañu ko ba ci di joxe seenu ñàkk ak seen doole ngir bis bi jag kon dañuy santaat bu baax sëriñ bi Cheikh kaddu gi dañ la koy delloo di laaj bis bi nan ngeen ko waajee ba bis bi jag nii ba nekk si cëppaan njaw gi incha allah. waaw Baye Fall Sarr mu mel ni bis bi Porokhane moom dafa doon loo xamante ni moom ak Magal Touba yam yaakaar naa pour ñu waajaat ko suba ak jàmm boo xamante ni suñu borom delloowaat nañu. ca leen di commencé waat dooraat liggéey bi Soxna Jaara bi. ba nga xamante ni liggéey bi li nga xamante ni namm nañ ko ci saa borom yàlla man ñu koo defal ndax doon na liggéey boo xamante ni boo ko waajur rek mënoo koo def ni nga xamante ni moom nga ko bëggee boo xoolee li nga xamante ni moo fi wàcc démb ak tey ci ay berne ak i doomu aadama te boobaak léegi daanaka dara manqué fi
boo ko xoolee xam ne loolu dafa doon loo xamante dañ koy waaj waaw loolu moom wax dëgg yàlla noonu lañ ko gisee ñun ñëpp rek. jërëjëf sëñ Cheikh kon daara Maam Jaara bi tamit ñu xam ni yaay booy yi daanaka ñoo ko jiitee di si natt seen i addiya chaque ajjuma ñuy def 100 francs 100 francs ba am li si la ñuy paas bu ñu ñëw si la ñuy joxe seen i addiya si la ñuy am carte Maam Jaara kon yaay booy ay jàmbaar ak ñoom itam dañ leen sandaat bu baax di leen jaajëfalaat bu baax di wàcc foofu suñu kaddu di ñaanal seen modèle Muntaxa mu yàgg fi ak suñ Modou Mbenda Fall di ñaanal seen modèle Fadal Diop suñu wasila mu yàgg fi loolu tëwér ndax bu fi yàggee suñu njariñ la ñun xam nañ bu baax fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu yóbbu daayira jëpp xam nañ bu baax kon sëriñ bi dañ lay ñaanal bu baax yaa am sa modèle Basiir sa mag bi ànd bi rafet na lool yàlla na sax dàkk ci barke sëriñ bi kon Xidmatul Xaadim TV bu Touba Xaar ñu ngi lay ñaanal mu nekk télé ci barke sëriñ bi